asalaamaaleykum mbokk internet yi di safo ak di seetaan chaîne Infoline TV man Mariama Dione maa leen fi teewaloon tey pour faram fàcce leen xibaar yu mujjee xew ci journée bi bisimilah ñu tàmbali ko ak feebar bi di Covid 19 nga xam ni moo sonal ñëpp daanaka mu dem ba faf dëkk bi daa mujjee jaxasoo mu indi coowal kàddu gu rëy ci diggante per jëm ci wàllum élément force mbas mi ci coowal kàddu googu ñu gis ni kii di général François yëkkati na ay kàddu ne wàllum denrée alimentaire boobu ñuy wax lépp lu ñu mënti wax daanaka du xibaar yu dëggu mu dolli texte ne ñoom bénévole la ñuy def ba général bi waxee kàddu yooyu ñu gis ni kii di Toussaint Manga dal na ci kawam ne général bi daa bëgg seetal deram dong ñu ñëwaat ci wàllum toppatoo mbas mi fekk fa kii di Moustapha Diop mii di woote ay naataangoom mi nga xam ne moom at ñoom daanaka ñooy jàppale Macky Sall mu ñuy xamal ni que kii di Macky Sall mooy mennim nit mu ñu mën a génnee ci wàllum mbas mi nga xam ne moo sonal ñëpp ki nga xam ni daanaka ba mbir yi tàmbalee ba léegi moom moo jàmbaarloo ak mbir yi jël ci ay matuwaay yu doy sa bañ ko soxlawee ngir muccal ñu ci bu ñu fa jógee dañuy dem ci wàllu tourisme bi nga xam ne daanaka demeetul noonu ndax mbas mi ñu ñuy xamal ay wàllum tànneef politique yu demeewul noonu at ñàkk gis gu fës daanaka jamono yi ñu toll ndax mbas mi ci wàllum tourisme bi ba tey dëkkuwaay bii di Tumbuktu nga xam ne bërëbu dajalookaay la woon boo fa demee tey jii doo fa gis picc ndax kenn ñemeetu faa dajaloo ñu jàll Mamel ñu gis fa ay installation yu nekk di dindi mu mel ni waa Descos daa mel ni dañoo fàtte yenn yu ñu waruta laal dëkk bi daa mel ni léegi wàllum corruption dafa xew ñu gis ni nemmeek nañu kaa yu bëri njublang sa IAF kii di ancien président IAF ñu gën kaa xamee ci turu Mamadou Diack jël na lépp takkal ko doomam ne moom du sa dara ñu des ci wàllum politique ba tey fekk fa Macky mi nga xam ni dindi na bépp beral loxo bu mu jagle woon ay àndandoom Sénégal daanaka coowal Senelec ak Akilee mu mel ni mbir yi day xëy di gën a yokku ba ñu seetloo ba seetlu fan yi yëpp ñoo lëmbee page xibaar yi xibaar bu ci mujjee moo di léegi yoon dasee nar a dugg altine bi ci topp incha allah kii di promoteur bu mag bi nga xam ne Sénégal ñëpp ràññee ko muy Luc Nicolaï ñu ñuy xamal ni que daanaka moo ngi l'hôpital moom mi le ba ñu génnewee ay naataangoom yi nga xam ni moo di Bougazelli ak kii di Thione Seck ci la tàmbalee grève de la faim xibaar yi di ñu leeral ci mbir yi nu mu fa demee ak lu ko yóbbee demam l'hôpital ba ñu jógee ci wàllum mbas mi kii di kilifa réew mi nga xam ne son excellence Macky Sall mu mel ni jamono yi doxalinam dëppoowul ak askan bi luñ doon xaar ci moom ñu ñuy xamal ni que génn na loi bu bees ci wàllum liggéey bi loolu lay indi coowal ndax loi boobu lay yóbbu na retraite bi ba 65 ans ci loolu professeur université yi di ci profitoo waale di laaj ñoom tamit ñu yokkal leen it seen retraite ba 70 ans ñu dem ci wàllum jàngale bi nga xam ne daanaka ndongo yi loolu na seen bopp ndax jamono yi ñu toll ku ci nekk àggali jàngam rekk lay gis ci jàngale bi ba tey ñu gis ni kii di ministre de l'éducation Mamadou Tall daanaka indi nañu ay leeral ci wàllum yooyule waxat azimut ngir ñu dikkalaat cours yi depuis coowal gi amoon diggante licence de pêche bu ñu bëggoon jox bateau nappkat chinois yi nappkat local yi taxawoon xar ci seen tànk tubéy ne loolu du yoon ci loolu mu mel ni daanaka lu doon ñuul ci soow li feeñ na ba ñu defee l'enquête gis nañu ne ndeke kii di ministre de la pêche bi yor wàllum napp bi jotoon na signé lu tolloot ñeenti contrat yuy fitneel bateau chinois yooyu le mën nañoo napp ci géej gi ndax am nañu seen licence de pêche ci wàllum jàmbaarloo gi lëmbee dëkk bi ñu gis ni yoon moo ngi laaj wàllum koppar gi kenn ci ay complice su Omar Samb fu ñu toll ni wax ji yépp mu ngi ci présumé entre parenthèses ñenn ñi di ko woowee bagage daanaka tuumal na ci ki nga xam ni moo di Seydina Fall Bougazelli ñu pare dem ci littoral bi nga xam ni léegi mbas mi egg na fa ñu nemmeeku lu tolloot junni cas fii ak mujjum semaine bi ñaar fukki cas par gox ci Dakar ñu jóge ci wàllum boobu dem ci wàllum sport bi nga xam ni ñu tàmbali ak CNG bi état bi aj ngir wàllum sécurité kii di Ibou Fass l'espoir de Bawol mbooloo wala jàkkaarloo ak kii di Farbu Jaar ci loolu ñu jàll ci ki nga xam ni moo di rëg-rëg moom mi nga xam ni daanaka depuis ay commencement am ba 2012 ba léegi mësuta am défaite ñuy laaj ndax ci arène bi dina am kenn ku ko mën a daan ñu tëjee wàllum sport bi ci côté nasaraan gi ak ñaan ñi nga xam ne moo di Lionel Messi ak Cristiano Ronaldo nga xam ne daanaka ñoo ngi waajal dellu ci waat seen championnat ñenn ñi jàpp ne ñëwaat googule ci terrain bi ndaruta yomb ndax dem nañ ba tuddee leen les deux extraterrestres nga xam ne ñooñu xarañ nañu mbokk yi ci loolu dañuy tëjee waxtaan bi rekk ci benn mbir bu doy waar bu xew fële sa Thiès li nga xam ni daanaka xol nanguwul te xel mënu kaa dékku kii di Ibrahima Faye moo faat waajuram bu jigéen ci mbirum sinébar boobu ñuy wax yàmba
mbokk yi daanaka ne mun nañoo wax ne àdduna presque tukki na ndax bu nit demee ba di rey waajuram mu jigéen mi nga xam ne moo ko jur mi nga xam ne moo ko ëmb juróom-ñeenti weer indi ko ci àdduna sonn ci moom yar ko ba mu màgg di ko yaakaar ndax mu njëriñ ko ëllëg mu xëy faat ko ndax lan wàllum sinébar boobu di yàmba nga xam ne daanaka mun nañ ne sinébar daal du lu baax ci doomu aadama. mbokk yi su loolu yëpp weesoo ñu daal di tëj waxtaan bi lii moo doonoon xibaar yu gënoon fës tey ngeen àndoon seet Mariama Dione seen chaîne Infoline TV ma leen di dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah rabbi